asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci ITV bismillah ci xibaaru marax wi bu ne saa ñu jukki leen ponk yi ci gën a fës ci mbirum Aminata Lo la ñu koy dooree tribunal daan ko ñaari weeri kaso yu mu dul tëdd naka noonu yi tamit frère am Mouhamadou Moustapha Lo moom itamit même chose la ñu ko def naka noonu yi tamit ñoom ñaar ñëpp yoon topp leen ngir ñu fay alamaanu ñeenti junni li nga xam ne nag moom la juge bi daal di wax rek moo di ni moom Aminata Lo ak frère am boobu di Mouhamadou Moustapha Lo li ñu leen toppee mooy daal di jalgati couvre-feu bi naka noonu yi tamit daal di ñàkk kersa wala bokk ñàkk wormaal ñi nga xam ni ñooy liggéey ci wàllu yoon maître Clédor Ciré Ly di ngeen ko dégg ci biir journal bi. fële ca Mbour ki nga xam ni moo di maire ba di Fallou Sylla bi ko yoon daane ak léegi toll ci at li nga xam ne nag moom la ñii di Mbour justice bëgg mooy Mbour rek mooy nguur gi daal di def liggéeyam wala bokk yoon def liggéeyam ginnaaw bi nga xamee ni moom Fallou Cissé daanoon nañ ko ñaari at kaso yi nga xam ni ñetti weer yi da koo war a tëdd ba léegi nag fa nga xam ni moo indi coow li muy jardin public ba ñu dox établissement Ndiakhate Dieng ba léegi liggéey ba ma ngay wéy force de l'ordre yi nag ñoom ñoo fa taxaw ñoom takk der yi ni kenn du fa dugg ñoom nag xale yi dañu daal di def ab déclaration. fële ca université Gaston Berger bu Saint-Louis jàmmarloo am ci diggante takk der yi ak étudiants yi juróomi nit am ci ay gaañu gaañu ñetti ñi gaañu gaañu ya metti na lool ba jéggi dayoo étudiants yi nag nee nañu fi mu toll ni duñu fas teeti xànc ak morom ma duñu dugg ci amphi yi tànk ubbiwuñu restaurant yi. suñu rubrique découverte dañuy daal di ànd ak Momar Alice Niang ak Mokhtar Seck ñu yóbbu ñu ba Fuuta ci dëkk bu ñuy wax Ourossogui fan mooy Ourossogui lan mooy taarixam lan mooy màndargaam bu ci kanamee di ngeen ko xam. asalaamaaleykum bisimilah ci faram fàcce yi xibaar yi dañu koy doore ak dogal bi daanu jóge ci yoon dal ci kaw Aminata Lo ak ki nga xam ni moo di rakam di Mouhamadou Moustapha Lo ginnaaw bi ñu toogee ñaari fan ci kaso bi ñoom nag bi atte nañ leen niki tey ci flagrant délit la nga xam ni moom la leen yoon daal di daan mooy ñaari weeri kaso yu ñu dul tëdd naka noonu yi tamit ñu amande leen ñeenti junni li nga xam ni moom lañ leen di toppee mooy rek li nga xam ni mooy jalgati couvre-feu bi naka noonu yi tamit ñàkk wormal force de l'ordre yi ci seen wàllu liggéey maître Clédor Ciré Ly mi nga xam ni moo ko doon atteel wala boog moo ko doon layool àdduna ci kaddu suñu micro Abouté di Sow. waaw kontaan nañu ci li nga xam ne que tey ji borom kër la dina dem ci njabootam te lii lépp lu ko fi indi moom moo di que doomam bu am fukki at ak benn moo xiifoon mu koy wutali lu mu lekk ci kaw loolu ba muy dellu si fekk heure bi jot na ci li ñu wax. fukki minute ak juróom weesu na ci diir bi nga xam ne moom la ñu waxoon ci couvre-feu bi loolu lañ ko jàppee foofu nag ci wàllu xam-xam dañu nekk lépp loo xam ne que dafa di yitte boo xam ne que non loo xam ne que yoon daf ko tere te yow bu fekkee ne que jéggiwoo yoon la muy yàq moo ëpp foofu yoon may na la nga jéggi ko léegi nag sëfal nañ ko it sëfal ko ne dafa ñàkke teggin gendarme yi wante tey ji kenn mënu moo wax kaddu boo xam ne que Aminata jël na ko jëmale ko ci gendarme yi dégg nga te xam ne dafa di loo xam ne dafa leen di toroxal. ñetteel bi moom moo di que dañu ne que dafa mel ni que dafa jël martaba boo xam ne amu ko dégg nga loolu yoon nee na que ci wàllu xam-xam mënuñu ko cee toppee parce que loolu taxawul kon foofu moom dañ ko fa setal. keneen kuy génn ca kaso ba ñibbi ca këram mooy Boubacar Seye bu président ONG Horizon Sans Frontières moom nag bàyyi nañ ko bàyyi nëgandiku ginnaaw bi nga xamee ni jàkkaarloo na ak juge bi tey jii ci àllarba bi moom nag déglu nañ ko ci fond dossier bi nga xam ne rek moom la ñu ko jàppe woon di ko toppee ku nga xam ni da ngaa siiwal ay xibaar yu dëgguwul moom nag ci biir kaso bi daf ci amoon jàngoro ba ñu yóbbu ko ca pavillon spécial bu hôpital Aristide
Le Dantec ñu fàttali leen ni moom nag ñi ngi ko jàppoon placé ko sous mandat de dépôt niki mardi 19 janvier ginnaaw nag bi mu defee ab sortie daal di wax ci li nga xam ni mooy koppar yi ñu jagleel lu jëm ci xeex immigration clandestine ak nañu ko doxale kon ñu jàpp ni Boubacar Seye président bu ONG Horizon Sans Frontières am na bàyyip nëgandiku ndax wér-gu-yaramam may ko mu toog ci kaso bi. fële ca Mbour la ñuy dem ba tey ci wàllu yoon ñi nga xam ni ñoo di Mbour justice ñoom nag ñi ngi daal di rek wax ni faaw yoon def liggéeyam ci maire bi di kii di Fallou Sylla lan moo ko waral mooy Fallou Sylla dañu ko atte woon yoon daan ko ñaari at yu nga xamante ni ñetti weer ya moom la war a tëdd waaye boobaak léegi at la dara topp ko ca ñoom nag ñu bëgg rek lii di yoon def liggéeyam ñu fàttali leen ni ci li indi woon coowal suuf la muy établissement Njaxate Dia ñu joxoon ko rek lu toll ci ab terrain bu jëm ci jardin public loolu nag naqari waa Mbour justice ba tax na tey jii dañu bëggoon a amal conférence de presse foofee waaye nag takk der yi bàyyiwul leen ca ndax barab ba ñoom ñoo fa taxaw fees fa dell ñu déglu ci Papis Samba Tine. tey jii su ngeen xoolee tey bés bu màgg la ci Mbour bés bu màgg la ci Sénégal parce que jàpp nañ ne depuis que Sénégal di Sénégal ba léegi mosu leen gis ay ndaw mosu leen gis benn dëkk bu yóbbu seen maire ci yoon. yóbbuñ suñu maire ci yoon pour bëgg a buzz wala pour bëgg a nambu mais dañ ko yóbbu ci yoon parce que dafa am loo xamante ni lu ñëpp bokk la benn place boo xamante ni ñu ko tuddee fii place Houphouët-Boigny ñëpp xam ko kenn mosu ko laal les libéraux ñoo ci jëloon def ci benn à hauteur de 100 millions de francs CFA aménagé ko mu nekk un place publique dem nañ nag ba benn at bii passé gis ngeen ne la place publique est léguée à un promoteur privé bu ñuy wax Ndaté Dieng depuis lors gis nañ ne jeunes yi ñi ngi daw ñi ngi dox def le tout dem nañ ci yoon nag en partie civile gagné nañ le maire demaat en pénal procédure pénale gagné nañ le maire ñu tëj maire bi 2 ans de prison dont 3 mois ferme et une amende de 2 millions de francs CFA boobu ba léegi gis nañ ne maire bi mi ngi dem mi ngi dikk ñu laaj ndax si on est dans un état de droit ou pas wala déet comment on peut concevoir maire bi nga xamante tey fi da koo tëj ba pare ñu xëy gis ko muy fekkee ci ay précautions loolu la ñuy ñaawlu loolu la ñuy rafetlu. Pape Samba Tine ci micro Mountaga Kane ma ñu nekkal ca Mbour dañuy daal di dem ba fële ca université Gaston Berger bu Ndar foofee nag ay jàmmaarloo yu metti ñoo fa am diggante ñii di takk der yi ak étudiants yi ràññee nañu ni juróomi nit am nañ ci gaañu yu metti muy ay étudiants ñetti ña nag seen gaañu foo ko natt weesu na ko étudiants yi nag nee nañu dootuñu faste xànc ak morom ma duñu bind bik duñu dugg ci amphithéâtre yi tant que ubbi wuñu lii di restaurant yi Mamadou Moustapha Diouf ma wax ci seen tur. tey li tax ñu wàcc fii directeur Crous tey moo xëy ne dafa tëj restaurant universitaire yi ndax étudiants yi dañoo dem en mouvement maanaam nee na étudiants yi dañoo toog 29 jours yoo xam ne dañ doon lekk te duñ fay li waral noonu nag lañ war a laaj parce que ruslu na tey jii nii yow nga nekk tey njiit ci biir université bi nga ne tey jii nii ñiñ la wax pour nga régler leen toog nañ 29 jours yoo xam ne dañoo am lu ñuy revendiquer te yow mënoo koo régler li ñu war a laaj mooy lu tax mënul régler loolu te loolu nga xam ne commission sociale moom la doon revendiquer ay problème lu yomb la tey loolu noonu mën nañ koo régler ci lu gàtt waaye directeur au lieu mu régler problème yooyu au lieu mu indi collaboration dafa préférer tey utiliser la voie de la force te tey aujourd'hui quand l'essentiel est menacé s'opposer devient un devoir tey li ñu koy xamal di ko wax président de la république di ko wax ministre de l'enseignement supérieur et de la recherche que nañ jël seen ay responsabilités ndax tey jii nii national bi duñ fi wàcc tant que tëjuñ restaurant yi ndax duñ nekk ci biir université bi tey te duñ jox nit ñi ñu lekk xanaa sax tey waajur ci biir këram même bu monee ay doomam du leen tere ñu lekk loolu mooy li nga xam ne li gën a ndaw loo xam ne directeur bi tey war nañu koo defal tey nag duñ wàcc fii tant que restaurant yi ubbi wuñ ko. bu ñu jógee université Gaston Berger dañuy dem ba université bi nekk ci Ndakaaru muy université Cheikh Anta Diop foofee nag ginnaaw tëj gi ñu tëjoon ESP ndax coronavirus ñii di EBAD yi tamit tëj nañu ko ndax coronavirus bi ndax ñenn ci étudiants yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ca EBAD ñu nga dëkkoon ca logement ya nekk ca ESP te ginnaaw tëj nañu ko nag loolu tax na ba ñoom waa EBAD tëj nañu yi tamit seen barabu jàngukaay leneen li nga xam ne moom lañ ca jàpp moo di ni daal cours yi nga xam ni dañ koy def en ligne ci jumtuwaayu xarala yi dafay wéy di am ñi ma Sadio Moussa Fall. fii ci EBAD lépp ngi ne selaw ndax cours yi ñu dakkal ci école bibliothécaire archiviste ak documentaliste fiile ab tekk-tekkaaral moo fi am li ko waral mbas mi ñuy bañ mu am ci l'école bi ndax daa am ay étudiantes yi dëkk ESP te ñuy jàng EBAD bu ñu sukkandikoo ci ndongo bile. li leen mën a wax mooy EBAD amul ay cas suspect loo xam ne war naa mën a liiw ak le Covid 19 décision bi ñi ko jël mooy le comité pédagogique nga xam ne mooy la seule instance souveraine boo xam ne war naa mën a jël ce genre de décision
donc mbir mi fa la toll. bëgg sàmm étudiants yi bokk na ci li tax ñu dakkal jàng mile. Juste c'est une manière de revenir les étudiants. lii ay pexe la yu ñu def rek ngir may ñii di jàngkat yi ñu ànd ak xel mu dal waaye itam fexe ba ñii di étudiants yi duñu ànd ak tiitaange ci situation bi ñu nekk. Retourner dans un délai bien déterminé pour suivre leurs cours. dakkal cours yi taxul ndongo yi bañ a jàng bi mi ngay wéy ci jumtukaay yu xarale yu yees yi ngir ndongo yi mën a wéyal seeni cours. ndax dañoo war a yokk juróom-ñaari fani vacances yi ñu may xale yi ñi nga xam ne ñoo di parents d'élèves yi ak élèves yi nee nañu déedéet loolu moom jaru ko ndax nee nañu li président de la république digale mooy ñu dund ak virus bi te tëjaat l'école yi wala bokk ñu daal di yokk vacances yi dafay tax ba lii di njàngu xale yi daal di am gàllankoor naka noonu yi tamit xale yi seen niveau dafay wàcc bu baax a baax Seynabou Babou Seydina Mbaye reportage. fu soriwul dara maison des associations de Ngor ñu tase fa ak Cheikh Ahmed Tidiane di waajuru ndongo moom nag moo ngi ragal niveau ndongo yi wàcc. kenn waru leen wàññil boo leen yokkalul waroo leen wàññil parce que niveau élèves yi déjà tu vois une élève ou un élève de terminale boo xamante ni niveau am kenn xamul nu muy dund. donc ñoom da nga leen war a bàyyi ñu jàng bu baax a baax soo seetoo taux de réussite bi amoon daaw ñu naan bac bi mag na wala ñu naan entrée en sixième bi mag na c'est peut-être parce que examen yi amul woon niveau bu baax mais du élèves yi ñoo aay wala yooyu. sonn loolu ci wër gi muy wër mbeddu Ndakaar wi moo ngi toog di noppaleeku Magay Jaw di ab marchand ambulant moom nee na juróom-ñaari fanu vacances yi doy na sëkk. 10 semaines yi baax na parce que daanaka boo xoolee daaw njàng mi daanaka eggut te boo xoolee parents yi dañoo def seen inscription seen école yi jënd seen fourniture jënd lépp ba pare njàng mi eggut am na xale yu bari yoo xam ne daanaka dañ leen a poussé ñu dem rek mais ñenn ñi bu leen xool daanaka dañuy cartouché une semaine yi xale yi ñu jox xale yi doy na sëkk waaw Macky Sall bu ñu ci dolli dara baax na wax dëgg. bu ñu jugee Ngor ñu dem Almadies bokk ci quartier yi nga xamante ne moo gën a uppee ci Ndakaaru xale yi di foo ci mbedd mi ñuy njëkkante ngir ñu wax ci suñuy micro Papa Ndiaye kenn ci ñoom bu nekk classe 4e secondaire. mën nañ yokk mais waaw mën nañ yokk parce que comme ça tamit dinañu mën a permettre ñu gën a réviser mais buñ naree tëj école yi tamit dinañu yàqal lu bëri. yàqal élèves yi comme man 4e bi may def pour préparer sama 3e day metti ci ñun. waajur ak ndongo bëgguñu ñu yokk vacances fii le ñoom nag jàpp nañ ne année bii ñu wees mbas mi da koo yàq loolu sax dolli laat ndongo yi ay vacances dafa nar a tax seen niveau gën a wàcc. lekk gu baaxul amul njeexital gu baax ci wér-gu-yaram loolu la ñu ràññee ci ndakaaru rawatina ci ndaw yi parents yu bari nag nee nañu jamono ji li ñu gën a seetlu moo di xale yi dootul ñu sukk ci bool lekkandoo ak waa kër gi ñu ci bari dañuy dem ci fast food yi te la nga xam ne moom la ñuy lekk baaxul dara ci seen wér-gu-yaram ba tax na fi mu toll nii war nañu ko joyantiwaat xool ko Ndeye Nancy Diouf Moussa Fall. bokkandoo benn bool añ wala reer doon na mbir mu raar ci jamono ji ñu toll ndax kër yu bare dundatuñu ko Libaas Gueye ay atam toll ci lu ëpp juróom fukk di ñu fàttali ci seen jamono ni ñu fonkee woon bokk benn ndab. mag ñi dañ doon nekk fukki nit ci biir kër kenn moo yor dépasse bi di dépasse u ñëpp di lekk léegi nag gune yàq nañ kër yi ndi nga seen sandis yi ngay wax maal buuf loolu amul njariñ baaxul dala feese seen biir tàcc seen biir moo tax ñëpp a feebar du ci rees moo tax kaasi gi dala feebar bu ne amuñ su sax doole nangu ñoo liggéey parce que li ñoo finaanoo moo baaxul ci seen biir yi bañ dut mën a jóg. borom kër gi moom jàpp na ni lépp waajur yee ko sooxe ndax yaratuñu xale yi na mu waree. léegi nag jamono moo dox ba nga xamante ne parent bi talatul loolu yaay su xëyee dem bàyyi xëy dem. xale bi ñu bàyyi ko à la merci de la bonne mooy créer loolu léegi nag xale bi bu pour mu nattu la dafay yomb da ngay togg sax ñu teg pour tout le monde mu ne bëggul loolu là tu es obligé nga jël un petit 500 francs nga jox ko pour mu génn dem uti ji lu mu bëgg.
lu sorewu dara maam Ndéla mu ñuy xamal ni dañoo war a bàyyi xel bu baax li ñuy lekk. lekk yooyu dafa nekk lekk yoo xamante ne baaxul ci wérgu yaram diglewuñu ko. Bon, man personnellement mënuma ko considérer comme de la malbouffe. Ça dépend de la manière de comment c'est fait parce qu'un burger peut être un peu allégé. Par exemple boo ci yokkee ay légumes ay salade yàpp bi aussi nekk viande de qualité pas viande de bas qualité. Donc pour man ça dépend ci defar bi. ñi seen xam-xam màcc jëm ci lu nit ñi war a lekk ñu ngi digle ñuy jëfandikoo ay ñam yu bari ferñeent waaye fii ci Ndakaaru seetlu bi mooy lekk gu bon gi fii la ëppee ba tax na waajur yi ñoom ñu ngi ñaawlu bu baax xale yi nga xam ne lu ëpp ci mbedd mën na ni lekki. ñu àddu jëmale ci xeex coronavirus rawatina ñaareelu vague bi fële ca Kolda ñi nga xam ni ñooy waa conseil départemental nag dañu daal di rek jël li nga xam ni mooy waxtaan ak ñaax askan wi naka noonu yi tamit jox leen ay gel ak i masque ngir ñu mën a fagaru loolu moo gën di leen duma wala bokk di leen teg fitna ba tax na ñoom li ñu bëgg daal mooy lii di virus bi dellu ginnaaw ci région bu Kolda nag bi deuxième vague mbas bi ñëwee ak léegi lu met juróom benn fukki nit am nañ fa doomu jàngoro bi Seydou Diatta. yedd askan wi ci loraange mbas mi ak ñaax leen ñu sol masque doxalin bu nu mel du ñàkk ñu koy gis saa su ne ci dundin askan wi fi yeewu jubluwaay bi mooy fexe ba faratal li nga xamante ne mooy digle waa kër docteur yi. Nous sommes venus en comité restreint pour faire une tournée de sensibilisation. lu waral suñu tànk ci bërëb bi mooy dox nemmeeku askan wi ak waxtaan ak ñoom yedd leen ngir fagaru ginnaaw bu ñu leen di yeddee ci lu soxal lorange mbas mi naam tey lépp a ngi tënku ci waxtaan ak ñoom waaye nekkul ne ci la ñuy yem bu coppite amul nag daañuy soppi doxalin. De venir au niveau des alentours du marché sans porter de masque. loolu moom kontaan nañ ci lool ñun jaaykat yi ndax ñun danoo sonn xam nga bëgg a jaay bëgg a dundal say njaboot ñu jàpp la ngay fay juróom-benn téeméer métti na waaye bu ñuy jox ñu masque nag macha allah doom ñun dañ ciy kontaan. maa ngi sant préfet bu baax a baax di ko sant di ko gërëm kontaan nañ ci. rafet na quoi moo gën daal en tout cas jàpp nit ki te xamoo lu mu xëyaale nga jàpp ko ci ay di ko fayloo 3000 daal normalement nga obligé ko jox ko masque mu dem moo gën a rafet daal. ci ndorteel mbas mi ci mim réew Kolda bokkoon na ci gox yu amoon taxawaay gu ràññeeku bay waraloon mbas mi amu fi woon doole muy ay jéego yu ñuy santé taxawaay askan wi moo tax préfet douane bi di sàkk ñu delloo buum gi ci boy ga. Durant cette première vague, on avait constaté globalement 129 cas de Covid-19 avec malheureusement 19 décès. Au mois de décembre 2020, on a constaté une reprise des cas. bu mbas mi dooxee ba tey rawatina ci première vague bi ba tey Kolda nag jot na wàññi lu mat téeméer ak ñaari fukk ak juróom-ñeent cas fukk ak ñeent nit nag daal di ci ñàkk seen bakkan ñu daal di nemmeeku ab dal tuuti waaye ci weer décembre bi jàpp janvier dafa mel ni cas yi gën nañu yokku ngir dakkal bépp propagation moo tax tey ñu sol seen dàll daal di jóg dox nemmeeku askan wi waxtaan ak ñoom ngir ñu fagaru. Incontrôlé des cas de Covid-19 au niveau du département de Kolda. Et pour cela, donc, tous les acteurs concernés sont invités à redoubler d'efforts. ci waxtu wi ñu ngi lim lu jege juróom-benn fukk nit yu am feebar bu yees bu ñaareel vague bi dooxe ci mim réew ba tey. ci woppi coronavirus jooju la ñuy wéy di wax ci mbas mi ak njeexitalam ci koom-koom mi mu mel ni que na saxal na ko bu baax te faw nguur gi jël ay matuwaay ci nu mu gën a gaawee ngir suqali askan bi waaye tamit daal di yëkkatiwaat koom-koom mi loolu mooy gis-gisu président alliance panafricaine di Mamadou Lamine Faye moom nag nekkoon fii tamit ministre jàpp na ni nguur gi warul di fëgg dënn ndax fi mu toll nii mbir mi fa mu yegg jéggi na dayo Mamadou Lamine Faye ci micro Jéba ak Moussa nguur gi ñi ñuy jiite jéemuñu changer ni ñuy xalaatee mbiru problème Covid bi danañ am mbetteel boo xamee ni ëllëg
metteel boobu dana leen indil jafe-jafe boo xam ne du ñu mën a trouver solution population yi nga xam ni seen yaakaar day tas parce que tey jii nguur gi moyens yi muy am mi ngi ko jële ci kees boo xam ni impôt nit ñi fay dugg te impôt nit ñi bu fay dugg c'est parce que nit ñi dañuy liggéey bu dañuy liggéeyee impôt bi day wàññeeku. or nit ñi boo leen ne mënatuloo liggéey guddi ki nga xam ne da daan teel a dem guddi dem jëli ci surtout banlieue bi ma dëkk doomam liggéeyul këram kenn liggéeyul emploi baissé na muy góorgóorlu di jaay ambulant di dem jaay ay jën di jaay ay légumes mënatu ko def ñooñu yóbbutuñ dara seen kër ñooñu bu ñu yóbbul seen kër dañuy xaar état ndimbal boobu fa mu ko daan jëlee ndimbal ba dafay wàññeeku loolu mooy gis-gis bi te buy wàññeeku état war na dem ba xam ni man kees bi rek warutu ma nekk sama solution keesu Sénégal rek mënatu nekk sama solution il faut que ma dajaloo waa sous-région bi et il faut que man it ma seet fa ma daan def dépense fan laa fa mën a wàññi. Ibrahima Ndoye conseiller bu président de la République mi fegg woon ak Mamadou Lamine Faye ci matinal bi ci suba bokkul ak Mamadou Lamine Faye gis-gis moom jàpp na ni nguur gi def na ay jéego yu am solo ngir suqali koom mi naka noonu yi tamit moom Ibrahima Ndoye di conseiller ci présidence de la République mi ngi wax ni faaw rek kilifa diine yi tamit gën a dugal seen kàddu ci li nga xam ne moo di xeex mbas mi ngir nit ñi gën a dëppoo ak li kër docteur digle Ibrahima Ndoye ci micro Jéba ak Moussa Fall. ñun jéem nañu def ay effort 1000 milliards génne nañu ko gis ngeen ni ñu ko doxalee ci doxalin bi peut-être distribution yooyu mën nañu am luñ ci wax mais c'est normal mais yàlla mooy bindal loo xam ni ci doomu aadama dara loo def lu mat ba ñëpp tàcc loolu amul fenn mais volonté bi am na ñaareel bi année bii yokk nañ suñu budget ñu ngi nekkoon ci ay peut-être 3000 et quelques wala 4000 milliards mais léegi presque yegg nañu 5000 milliards loolu mënuloo ko def ci ay prévisions def ko ci budget jël ci ay engagement te amuloo loo yaakaar foo xam ni fa bu impôts yi génne taxes yi génne ak ressources yi tout déjà gage bi année bii am nañ ci yaakaar commencé ci di ci am ay recettes. mais nag il faut que ndimbal na fekk ci loxol borom gouvernement li muy def warugar la parce que ñoom dañ leen fi teg pour nekk ci population bi xool seeni soxla ju ci taxaw mais am na loo xam ne ñun ñoo ko mënal suñu bopp muy population muy discipline. te li ñu constaté aujourd'hui tey couvre-feu 21h nga toog sa kër bu la jaralee ngay génn ci mbedd di def ay déconnect yooyu yëppatu amul benn njëriñ boo xam ni mën nga ko ci tirer amul nguur ak état du loo xam ni dañ koy foye wala autorité état dañ koy défier wala. ci mbas mi ak point du jour tolluwaayu mbas mi ci bésub tey bi am nañu lu mat ñeenti téeméer ak juróom-benn fukk ak juróomi cas positif juróom-ñeent fukk yi ak juróom-benn ay cas contact lañu ñu daal di ci am lu ñu tuddee téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñeenti cas communautaire lu mat juróom-benn fukk ñi ngi ca Sowétas leneen liñ ci seetlu yi tamit moo di juróom-ñaari nit ñàkk nañu seen bakkan niki démb li ci ñàkk seen bakkan bi mbas mi demee ak léegi mi ngi toll ci juróom-benni téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñett tey jii nag lu toll ci ñeent fukk wala ñeenti téeméer ak fanweer ak juróom-benn wér nañu ba ñibbi seeni kër fi jamono ji lu toll ci ñeenti junni ak téeméer ak fukk ak juróom-ñaar ñoom ñoo nekk ci lalu hôpital yi. ci leneen muy Coupe d'Afrique bi ñu jagleel ñi nga xam ne ñooy football ci réew yi ñu koy waxee CHAN Mali dem na final ginnaaw série de tirs au but moom mu dugal ñeent ñii di waa Guinée dugal wala boog Mali dugal juróom ñii di Guinée daal di dugal ñeent ginnaaw bi ñu defee 0-0 kenn dugalul dara ci sa camp morom ba ñu footballee téeméer ak fanweeri minute Mali nag mi ngi xaar kan lay dajeel final ci ñaareelu demi-finale bi nga xam ne mooy dox bu ci kanamee tuuti diggante Cameroun ak Maroc. 19h lay doon kon ñu jàpp ni Mali dem na final ginnaaw bi mu éliminé ñii di Guinée 5 tirs au but à 4. découverte dañuy dem ba bët gànnaaru réew mi fan la ñu jëm ca Fuuta ban dëkk bu ñuy wax Ourossogui nag dañuy ànd ak Momar Alice Niang ak Mokhtar Seck fan mooy Ourossogui lan mooy taarixam lan moo fa
jërëjëf Momar Alice Niang ci reportage bu am solo boobu loolu mooy yëkkati jotaayu xibaar bi ñuy jaajëfal jëwriñ Ndiaga Seck ak Modou Diouf doomu Xinin ak Moustapha Gabar Diop ñu jàpp ci liggéey bi ba mu yéwén ñu daal di jël lenge yi nag jébbal ko Cheikh Assane Fall ca beneen studio ba mu doxal ci la Total.